booy wedd may yow ba nga weddi yow weddi yow ñu gis la ba ci gun dara kam yow maa ngi ak say photo yow dañ laa photo filmé la envoyé ma ko nga xam ne mënoo weddi imbécile. waaw lu ma kii ak indi. yow kër Brodo yi dem nga pole dem waa léegi posé naa la question dafa naan. man Met Ouzé laa àndaloon. kan nga àndaloon. Met Ouzé nga àndaloon. kon yow weddi woon ne dugg nga kër Brodo yi. damaa dugg rek génn. non waxuma damaa dugg génn ndey ko ma dama ne dugg nga kër Brodo yi wala duggoo. West Africa SN Production. tijjel ma. lu may tëj. téléphone bi damay oote. te Dibor kii waru ko woon a laal. lan moo si nekk. non Dibor bàyyi téléphone bi kii dafa am lu ma ci programme liggéey ko pare teg ko nele di xaar fi mu ne li ma ci programme il faut mu def teng mu nga xam ne déclenché na. sama yoon nekkul il ci faut loolu mu ne nga dégg teng xam ne affaire bi déclenché na. ah non xam nga lan laa lay xamal. lan la bu fekkee da ngay doxaan nga wax ma. ana def code sa diggante ak sa jabar ba munuma koo xam. lan mooy loolu. xanaa moom ma téléphone bi man. léegi boo ko moomee man am naa ci. mais yow Dibor heure boo bëggee téléphone ma jox la nga téléphone mais tey su ma nee la daa am lu ma programmé te teng bi laay xaar il faut ma dégg teng soo ko xam ne li ma programmé jàll na soo bëggee téléphone ma jox la ko mais comme programme bàyyi téléphone bi rek bàyyi téléphone bi. xaaruma loolu bu fekkee ki ngay labat ci mbed mi moo la war a message ma xam ne tey doo jot message ndax téléphone bi sama loxo bii lay tegu mu lay neex ak mu lay naqari. xam nga bu doon loolu kon yow jàpp nga ma bu yàgg ndax téléphone bis bu ne mi ngi say loxo dama bëgg su ma wax yow nga dégg fi may waxee dama ne daa am lu ma liggéey ci téléphone bi réglé ko ba mu ne ko programmé ko léegi programme bi heure bi bu jotee da ngay dégg teng nga xam ne affaire baax na. xaaruma loolu dama ne nga tijji téléphone bi bu ma tax a nangu téléphone bi tijjil la ko ci force. waa léegi loo bëgg yow. nga tij ko jox ma damay oote. Dibor mun ma la jox téléphone. loolu force la. ah déedéet du ma la ko jox. ma ne loolu force la du ma la jox téléphone bi teng lay xaar teng yow bala ngaa laal téléphone bi man damaa dégg teng sama xel dal. yow da ngaa tag sa dën nii ba mu dégardé. da ngaa samp nii nga ne yow yaay da ngaa jàkkaarloo samp ba réegu. dëgg la Dibor maa samp ba réegu. ok xam nga lan laa lay xamal. gis nga wax ak yow mu ngi bëgg a jot. est-ce que rombul sax. rom na. du ma la jox téléphone bi te dégguma teng man xam naa li ma programmé. lu sa problème jox ma téléphone bi waaw yow lan moo la dal yow dama lay song de. barke Fama dama lay song nag teng na. teng bi doo ko fi teg. ma ne jox ma téléphone bi sa ci gel bee la message. sa gel bee la message. bàyyil Dibor barke Faafes xam nga kon caaxaanu ma barke Faafes boo bàyyi téléphone bi dinaa fase Faafes moo xam boo ko dégg xam nga caaxaanu ma teel téléphone bi Dibor fase naa la teg sa loxo. lii daa ta conseil bi. tegal sa loxo Dibor. lii daa ta conseil bi li ngay ñàkk fayda. li coow li bari génn kër gi ku la rey nga yemal doo may jàmm dund merde Dibor waaye dama ñëw retiré ko ya kii Amadou moom vocal ko ni vocal Amadou la Dibor am Dibor Ndey Kumba naam kii du sama papa yow ci loo ne papa say verre rafet na de fële verre Cisco yi moom laa takk moo dàq say verre nag de nan la ni mu la nëmmee nii. yow dama bëgg nga xool ma sa ràjj ji nga nekk laa bëgg nga arrêté ko. wala ma def dégg nga yow nit nga wala da ngaa dox wala lan moo la dal wala ban problème nga am yow dégg nga yow est-ce que yow nit nga la ale bëgg a laaj. yow ni nga mel fan nga ko jëlee woo ko ci sa ndey jëlee woo ko ci sa baay. Ndey Kumba sa baraj ji nga nekk ci dëkk bi adduna bépp di la coow foo dugg ñu ne xoolal Ndey Kumba nga ne roccet ne ruseet dugg fa leen fa ca des yow lan moo la dat léegi nag da nga doon tukki yow léegi nag yegg nga nag yow. lii loolu. dama bëgg nga déglu bu baax gis nga boo defu nànk tey dinaa la caw ba nga sol sa tubay lu bon li nga njëkk a def mooy weeru koor bi nga sol sa tubay ju bon ji sa jumbox bi nekk ci biti léegi tax bu ngeen feebaree kenn du leen mën a faj jinnee garab di leen dugg li nga sol. lii waroo ko sol sax bu dul weeru koor waxulaa weeru koor damay ñàpp sa xonde da nga tëj sa gémmiñ ba sil yow léegi la mën a dese woon yow maa la doon tere booy teera
tere naa la booy teera ba àdduna yëpp xam ne tere naa la teera mais ndey ko ma fa nga dugg man teera ma gënal ñooñu junni yoon. papa Deera la tudd. waaw ñu naan ko Teera. deera waaw deera laa wax deera ma gënal ñooñu téeméeri junni yoon yow ndey ko ba Enza moo la dese Enza. man mii. ndey ko booy wedd may yow ba nga weddi yow weddi yow ñu gis la ba ci gun dara kam yow maa ngi say photo yow dañ laa photo filmé la envoyé ma ko nga xam ne mënoo weddi imbécile. waaw lu ma kii wax yow yow kër Brodo yi dem nga fóole demoo waa léegi posé naa la question dafa naan man meg Ouzin laa àndaloon. kan. ça va bien. ba jàmm la. xaw ma temps de xam nga programme yi daa bëri te weeru koor yi xam nga ñun programme yi damaa yaakaaroon si lay gën a ndaw naka di si lay gën a bëri donc am nga 2 minutes waxal gaaw damay dem. dama bëggoon nga wax ak Baye Mass. Baye Mass sama xarit. waaw parce que xamul boppam moom mënul wax ba pare ñëw naan daf may doxaan. doxaan kat. man. Baye Mass moo loon doxaan. waaw. waa léegi wéyal a maal léegi. dama dul moroomam. ah Baye Mass góor yi nag gis jigéen am yitteem wax ko wéyal a maal. yow Seck man yow danga ma yab Seck gis nga Baye Mass xool ma xeeti tentam te mbëggee dafa ànd ak communication Baye Mass mënul wax lu ma koy doyee lu may doyee ku mënta wax. léegi Baye Mass mënut a wax ba tax na am soxla am lu muy yëg si moom gis la muy mbëggeel mu ñëw war la kaa wax nga ne Baye Mass mënut a wax. yow xool nga ma bu baax. ku rëy waaye xam nga naan ma xool naa la yaa ngi nii. lan la léegi fuy ngeen de. waay ñun ñoo la dese nag yow nag baax nga njàkk ñëw nga si Baye Mass ma waxuma maa ngi fii léegi nga laaj géwël yi barki yonent bi xoolal askanu géwël xajuñ si yow man dong man xajuma si yow waxuma la ak sunu askan. yow sax yaa ngi Baye Mass a yem ni. kan nga àndaloo. mais Ouzin nga àndaloo. kon yow weddi woon ne dugg nga kër Brodo yi. damaa dugg rek. non waxuma damaa dugg génn ndey ko ma dama ne dugg nga kër Brodo yi wala duggoo. ci buntu bi laa dugg nga kër Brodo yi wala duggoo ci fa. buntu bi laa taxaw. da ngay fen dugg nga ci biir yow ñu gis la ñu gis nga dugg kër Brodo yi toog fa ba mu neex la soog a génn la nga doon def kër Brodo yi yow ban xale bu jigéen ngay gis mu am fit dugg kër Brodo yi ndey kumba yow nga ñàkk jom tëjal sa gémmiñ la nga def ci kër Brodo yi yow yaa juddoo ci gileem namp ci ay mbaam booy boobu nag gis nga xam nga lu ma lay xamal booy boobu boo duggee ci moom dina yàq sa adduna te lii du ma ko nëbb dinaa ko wax sa ndey xam nga ne nga damaa dof sa ndey ma gën a dof bii da lay rey nga dee. booy yu woy yooyu band yooyu. moo ma teree nelaw ngeen bu boole ma si fu ma duggaan ngeen wax. nga ne ko la teree nelaw. Deera temps yii yëpp du may tëdd di ko gént mënumaa nelaw moom laa bëgg rek ngeen ne doola ma ba. yow doo mën a nelaw yow doo mën a nelaw yow nooy nelawee xaw ma Deera xaw ma Teera xaw ma 5 grammes moom nga jël dugal ko sa bopp bi munoo lekk munoo naan munoo nelaw mais yow lan moo la daal lan moo tax yow ndey ko ma bëggoo lu baax ndey ko ma lan moo tax sa baay lu mu bëgg bëggoo ko foo dugg génn dugg fa ca des yaa nga ca Teera yaa nga boo génne dugg nga ca Deera boo génne ci Deera dugg nga ci teer bi boo génne ci teer bi dugg nga kër Brodo yi ndey ko ma lii la mu doon xale yi di la gens rek nga ànd ak ñoom ñu lay gens rek ba kañ léegi nag xam nga li problème bi man lii du man donc man ak sa yaay ñoo koy réglé di nga toog ma toog sa yaay toog Cisco dina toog ñu réglé problème bi noqul ci biti te nga changé nga sol imbécile wuyu bu ñu wax ngay wiic yow boo yoroon loo mën a gësam sax ñu wax sa yi di mel ni xoliti gerte man dama xamul li ci xaw lii man booy leen mooy seen problème rek man dama xamul lu tax xale yi teel a bëgg ay farantu ak teel a bëgg góor rek ci la ñaara yem ci. man leer na ma ni Baye Mass sax jot nga koo watal mais man du ma Baye Mass. wotalu ma ko kese yem ci te yéen sax boo leen di doxaan ba weeru koor ngeen mën a pause toog arrêté. loolu sa yoon ngeen nekku lu si bon yéen gëwal yi. te ngaa bu ñu dugg si ñun kura barke yonent bi nee naa la gaaroo gaar géeroo geer ragal lu dem geer. et ku mënul boobu lu yàqu yow et après kura baa xam nga ni man du ma Baye Mass. sa wax ji bu ko nee fii laa lay noq ba nga duur. man mii yow juumoo. yow temps danga may fay. dama lay fay. waaw kura xam nga lan yow la da nga neex de. yow mi yaa neex yow te yow Baye Mass da laa doxaan da si yam nii man maa la nar a doxaan léegi nag nga cëpp léegi man du ma yéen man Seck du ma géwal. du yaa géwal. non du ma waaw xeex boobu. waaw puso ma jàll. déjà sax man géwal yi ma doon xam dañuy seet civilisé
di xeeñ lu neex mën a sañse ku di lim fi contradictoirement ak yow ak Baye Mass Lu ma- seeni xeeti sañse seeni xeeti tent seen kanam yu ñaaw te xoolal que ça soit la dernière fois ma leen di romb si mbedd ngeen may taxaw loolu yow yaa ma taxawloo yaa mën a fen foofu laa yow mi yaa ma ñàkk intercepté trop. yow mi yaa sa rouge balaa ngay mel ni saltige war na la ak sa taat bu gàtt ni 6 yaaru vax sa aasi lang mbaraam yow man Baye Mass damay tooñ sa à chaque fois quoi bon na la fi rombee xale yu wees yi xale yu nooy deux yi gars yi mu dem doxaan ki nga xamante ne daa xiif ndigam li mel ni zéro yow sa taat yi gàtt yi mel ni 6 yaaru vax